li gën a fës ci réew mi diggante démb ak tey ñu dalee ko ca Touba tawu mett ba fa am waral na inondation ba doon lu jéggi day wa ba indi fa ay kawteef yu rëy ba waral ay bakkan yu ca des doon lu doy waar ndax ndox ma daa mujjee bari ba ëpp loxo lool daanaka taw ba def na lu ëpp 5 heures de temps ci biir dëkk ba te Touba ku ne xam na ne nguur gi fi jigée digge woon na fa 40 milliards yu topp yoo xam ne def nañ ko ci inondation bi waaye bu tawee waa Touba day mel ne mosuñu faa def 1 franc loolu tax na ministre Cheikh Tidiane Dièye dem na fa dalal askan wa waxtaan ak ñoom xamal leen ne duñ mës a fàtte seen yitte ci lii di inondation yi bu taw bi jeexee ak jàmm dinañ jublu ci defaraat canal yi ba Touba moom fépp ndox dootu fa tege ci jamono boobu Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sonia bu génn na dalal askanu Touba waxtaan ak ñoom delloowaat leen ci Serigne Touba ak natt yi ko daloon ci géej gi xamal leen ne carrément jot naa dund ay taw yu metti yu ko fekkoon ci biir géej gi te teewul da koo muñu woon yàlla xamal leen ne lii lépp day jeex te du yàgg dara incha allah lépp jeex ñu fàtte ko ci nettali rek lay mujj jamono boobu nag Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly moom amul lenn lu muy def lu dul jël mbir mi def ko récupération politique maanaam di wax ak askan wa di ragg boppam di taqal nguur gi ngir waajal élection législative yi ñuy jëm xam ngeen ne assemblée nationale dañ ko tas dañuy waajal élection législative looloo waral mu nekk fa di wax naan mbooleem député yi nekk ci Touba kenn jugul ngir jàppale askan wi te jamono boobu ki nga xam ne si ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi ngi ci terrain bi di ngacc ndox mi ànd kooku mbooleem Pastef yi nekk Touba yëpp département de Mbacke Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly mooy fi waxoon jamono yi ñu jàll ne élection yi ñu jëm moom pare na ci noppee naa doon député tey moo taxawaat di laaj assemblée nationale naan askanu Touba bu leen ma joxee majorité di ngeen tàqaliko ak jafe-jafe yi ngeen am ci wàllum ndox da ngay seet lii rek yow ñaata at nga nekk assemblée te mënoo faj lii buñ jóge ci loolu daal di tarxiis dem ci Badara Gadiaga boroom takk sa siin muy daw moom nag ñëw na attaqué président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne daal ki nga xam ne si ne moo di président de la République bu Sénégal amul signature cey ji la wax ak rëy en tant que président de la République nee na amul signature li neex Ousmane Sonko rek lay topp ndax lan tas gém tas assemblée nationale moo ko naqari waaye assemblée de beneen la ñuy waxate waaye bii tas na ba noppi de képp koo xam ne si ne doonoo responsable doo teewaat suñu assemblée nationale buñ jógee ci loolu daal di jàll ci ki nga xam ne si nag moo di Aïssatou Diop Fall nag jamono ji Boubacar Camara la téye di ko yóbbu waar di ko teg lu métti vraiment nag mën ngaa yërëm paa bi xam ne carrément paa bi dafa ñàkk jom amul fulla amul fayda moo tax mu topp ci moroomu doomam yi di leen ragal seen ginnaaw ndax buñ fàttalikoo 2019 coalition jot na bi Ousmane Sonko bokkoon Boubacar Camara moo leen daal financé ba élection yi jàllee ci la daal di dem ci Macky Sall daal di transhumé loolu ngeen war a bàyyi loolu moo leen yàqal loo leen am ci àdduna ba mu jógee ci loolu nag tey jii ñoom Sonko jot ci nguur gi mu nekkaat di leen raayal seen ginnaaw dem na sax ba ne paa bi buy dem ci émission yi léegi kap lay sol ngir xale lu vraiment mag moom kenn mënu koo nëbbu mais nag Aïssatou Diop Fall lu mu yëkkul Boubacar Camara rek da koo fàtte tey yàq na ko lu mel ne keteme yemul ci moom kese yokk na ci Mamadou Lamine Diallo bu tekki moom tamit xas na ko wax ko lu ko neex maanaam Aïssatou Diop Fall daal tey jàmm na jëmale ci ñi nga xam ne si ne ñooy topp nguur gu bees gii di Bassirou Diomaye ak Sonko ñu daal di rattaxlu daal di jàll ci gàmmu gi nag moom ren gi moom kenn mënu laa expliquer dañ doon gàmm wala dañ doon cérémonie officielle kenn mënut a xam daal gàmm gi li ci xew lépp mën na su ko expliquer ki nga xam ne si ne moo di Ahmed Khalifa Niass moom dem na di tëkk sëy yoo xam ne si ne yoonam nekku ca sëy ba nag daa mel ne kam ko doon takkal xolam da caa féex muy kan Adji Sarr daal moom déggee na Khalifa Niass may na ko Ousmane Sonko xëy na def taalub si na bam di fecc lu neex wane ne daal carrément bu sañoon sëy bi am tey Ahmed Khalifa Niass sëy ba mu takk bu la jëlut moom dana xam ne sëyam boobu sànni na ko ci àll bi nag Sonko doo jàll ci ginnaawam mais ki nga xam ne si ne moo di Serigne Moustapha Sy diine wala Moustapha Sy daati moom tamit waxam jàngi def ci penc mi ba léegi askan wi di ko jaaba jonge ku ne di ci wax sa xalaat ñenn ñi nee nañ sëñ bi daal li mu war a def mooy gàmmu te bàyyi di wax ci politique bi bu dajalee askan wi ba pare waaye ñeneen ñi tamit gisee ne sëñ bi daal waxu fi dara lu dul dafa bëgg maanaam ber coalition boppam ngir waajal élection législative yi looloo tax muy def signal di appel wan ne gars yi maa ngi ñëw te daa bëgg am polémique boo xam ne dina may coalition bi doole ba bu ñëwee mën a am dara ci élection législative yi mais sëñ bi ñoo ngi tuub de waaye élection législative yi ñu jëm de yaakaaruma nga mën cee mos lu bari de xanaa nga téye la nga daan téye rek ndax yow yàlla dogal na am nga sa niti bopp waaye nag buñ jógee ci loolu dañuy jàll ba tey ci li nga xam ne si ne moo xew ci gàmmu gi gis ngeen ki nga xam ne si moo dem Assis Ndiaye ca këram daal dafa mel ne ak tànn biir la fa woote dafa nekkoon mooy jongante paccal ak may si gudd ak maa la gën a gàtt lay col maanaam daal la yénente bi woote ak lañ doon def ci gàmmu Assis Ndiaye gi daal doy na waar moo taxit daal collectif ba nekk ca Tiwaawoon jug nañ déposé seenu plainte ngir lan ñaaw li nga xam ne si ne Abdou Assis Ndiaye def na ko ci bisu gàmmu gi bu jóge ci loolu yàlla ci ki nga xam ne si moo di Thioro Mandela nag moom tey jii ki nga xam ne si moo di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall la téye di leen jaabaa jonge di leen xamal ne carrément perte ngeen lépp lu leen amoon ci élection yi Sénégal bu leen leeree jërul ngeen di sonn ndax élection législative yi doo leen ci am dara jërul ngeen di tafu ci kenn ak ci ku leen mënti tafi da ngeen di perte Thioro Mandela daal tàkk na ci kaw ki nga xam ne si moo di Khalifa Sall ak xaritam Barthélémy Dias xamal leen ne carrément daal béye boo ngeen fori ndéef rek législative yi ñu jëm moom mënu leen ci am 100 francs mais loolu métti na de gars yi ñooy borom Dakar Khalifa bu leen ko fàtte mooy borom Dakar Barthélémy Dias mooy borom mairie ba nga ne duñ fa am dara loolu dina yéeme de ci loolu la ñu jógee nag coow ci waa Pastef seen photo bi ñuy publier fan yëpp di wane 27 dafa am benn daje bu ñu war a def ca Grand Théâtre
Pastef weddi na ko de Pastef na loolu du dëgg amul ndaje bi amul gars yi ñi ngi ko doon partagé rawatina ñi nga xam ne si ne ñooy seen patriotes yi di ko partagé fépp wane ne Ousmane Sonko dafa war a ñëw ci grand théâtre ngir tànn ay député am samp ndëndam mais loolu amul de loolu amugut wér xawma ku ko génne waaye daal fausse rumeur la buñ jógee ci loolu nag famille yi nga xam ne si ne mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou ñoom nit seen famille ñi ngi taxaw ba léegi ngir justice leeral seen ay mbir ki nga xam ne si moo di seen web def na ci benn reportage bu am solo ànd ko ay famille ki nga xam ne si moo di Clédor gis nañ ko ca mu cee wax affaire bi daal doon na lu doy waar te bëgg nañ justice leeral mbir mi yëpp ñu xam kan moo rey Fulbert Sambou ak Didier Badji daa war a leer nag ndax di napp jën ñu gisee la ci 7 kilomètres ca kanamu géej ga day na waar de lii moom xel mënu ko nangu jox leen ñu rek ñu xam Fulbert Sambou kan moo jël ba kanam ba xam ci Macky la wala ci gaay yi Macky nay leer mbir mi bëggul lëndëm Diomaye bëggul lëndëm jubal jubanti la woote affaire yi daa war a jub tege ci rang yi biñ jógee ci loolu nag ñu safaa wi tere ko ak ki nga xam si ne moo di Ada Fass nag moom buñ ko déggee ci lii tey bu subaa ñu dégg ko ci leneen est-ce que du bàyyi laa mu noppal ay mbokkam loolu la waa Fass gépp di réclamer Ada na bàyyi benn yoon noppal boppam ndax Ada daal demati na di xeex ci ay boîte de nuit ba police mujj caa amu yoon mi ngi ñu garde à vue Ada daal xamuñ ba xam daa bëgg doon roi de Sarène wala daa bëgg doon roi de Baal moom daal mi ngi noonu tey bu demee ci lii suba mu dem ca lee jamono ji nag waa Fass mer nañ ba futt mer nañ trop gone gi nga xam si moo di Ada Fass Ada bu dee làmb ji dalaa ñor da ngay bàyyi baal bi da nga concentré wu ci làmb ji bu dee ñoratu la nga bàyyi dem wuti baal heure boo xëyee dem di baal bu bët set yaa tey defal lu la neex mais daal da ngay jëlal benn option noppal sa bopp noppal say mbokk yi foofu la ñuy tënkee li gënoon a fës ci réew mi diggante démb ak tey di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm incha allah bu dee ko bes na chaîne bi nag abonné tey xaal xibaar yi dara du la rëcc lépp dinañ ko indi fii nga xam li xew ci réew mi bala maa dem fàtte naa ko Moustapha Diakhaté nee na képp kuñ woo pour leeral li nga jël ci alal askan wi li nga sàccoon def ko sa compte wala nga def ko sa deq bul wuyu ji nee na boo yambaree ba wuyu ji it bul tontu ay waay Moustapha Diakhaté yàlla na nga bokk ci ñuy lekk ba ñu wala wuyu woo bis boo tontuwul man Mbaye procureur maa lay tëgg mbéj ba sa gimiñ gi jaxasoog sa nopp yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah